Cheikh Ibrahima ñu ngi leen di nuyu waa kër gi ñëpp di leen ziare. Photo yi de mel na ni bari na coow gaa ñaa ngi ciy coow rek waaye bu ñu jàngatee nag liñ ñu jàngal ci sëñ bi ci mbindum sëñ Modou Lamine boo demee ci téere bi mu def ci biñ ci def ci wolof ak biñ ci def ci arab ak boo demee li sëñ Basiiru bind ak li sëñ Musaa Ka bind ca colin ga moom du colinuk sëñ Tuubaa waaw niñ jàngalee sëñ Tuubaa ci colin moom daa wut solo nii. beneen bi ci desit mooy ci gëstu mag ñi nga xam ne ñoo daan gëstu ci moom ku mel ni sëñ Mamadul Xayri sëñ Mustafaa Lo ak ñeneen magi taalibe ñu ci mën a lim ñu bari liñ fesal mooy benn yoon lañ ko mas a gis mu kaalawoo kaala gu dut gu weex te kaala googu kaalawoowu ko woon noonu rek daal di koy kaalawoo da koo jëloon takk ko ci boppam daal di koy tekki jox ko Cheikh Issa Diène waaw kon ba tey boo xoolee loolu day mel ni kaala gii moom du kaala ak Sëñ Tuubaa bi ci desit mooy mosuñoo gis fu mu solee mbaxana te kii kaala ko sol mbaxana la boo xoolee am na ci foto boo xam dafa taxaw mbaxanaa jiitu kaala gi soog cee topp te itam gëstukat yi ñu ci bari fésal nañ ni Sëñ Tuubaa daawut sol mbaxana da daan teg ñaari kaamil ci boppam soog a kaalaw bi ci desit mooy boppam ñu ko daan gis mooy ñu ko daan fekk di ko defal mooy jàpp te duñ gis lépp wala ñu ko daan wat bokk na ci suñu mor ab solo ci ay watkatam la woon ba man mii dem naa pour suñu mor ab suñu wan ma karaw gi nga xam ne bis bi mu watee Sëñ Tuubaa jox na ko karaw ga dem naa ba tiim karaw ga waaye kon xam naa taarix bi nag nuroo nañ lool taarix bi moom nuroo nañ lool waaye jëmmi kii moom wax dëgg buñ gëstoo bu baax jëmmi Sëñ Tuubaa ja tamit tollul woon nii ndax waxtaan naa ci benn bis ak genn góor goo xam ni ma nga woon ca Gabon fekk woon na jamonoy Sëñ Tuubaa nam ma misaale woon Sëñ Tuubaa day wax ne man mii sax maa ko ëpp te góor googa matut 40 kilos maanaam bu lay misaal Sëñ Tuubaa nit ku tuuti lañ ko mën a misaale maanaam tuuti waaye bi foo ko takkoon jéggi na dayo boo ko xoolee sax nee na bu la soree du nuru nit ndax tuuti kon kooko tollut woon nii jëmm ji moom Sëñ Tuubaa tollut woon nii nit ñu ko jàngale décortiquer ñu ko ci sëñ Musaa Ka sëñ Amadul Lamin sëñ Amadul Bachir ak lenn ci waxtaani Cheikh Issa yiñ gëstu itam nim ñu xamale jëmmi Sëñ Tuubaa ji moom tollut nii wax dëgg yàlla xam naa jëmmi taarix bi nag ci julli ñaari rakka yeeg naafila geeg teg xeer bi niroo nañ taarix bi moom niroo naag photo yi dëppoo nañ waaye jëmm ji moom wax dëgg nit ñu jàngale jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak ñoom mag ñi nit ñu ko décortiquer la ñoom ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon waroo na lool ak jëmm ji ma ñëw kon ci nit ñu jàngale jëmmi sëñ bi ni meloon. sëñ Basiiru ak sëñ Musaa Ka nit ñu ko décortiquer la indil ñu ko wuute na ak ni sëñ Modou Lamine indee la leen wuute la mooy sëñ Modou Lamine bosam matalee wut ni ñii matale moom dafa tënk sëñ Musaa Ka ak sëñ Basiiru nit ñu ko tënkale bokk na ca ni sëriñ bi boo ko doon xool doo xam dafa njool wala dafa gàtt. te kii boo ko xoolee xam ban xayma la ban dayoo la yor beneen bi ci desit mooy tuutiwaay ba moom foo ko takkoon rek jéggi naw dayoo beneen ba ca desit mooy musta sol ñu gis loo xam ne ay loxoom dafay génn ba ca desit mooy ak colinam bu daan tànkee da daan feeñ tànk càmmoñ ba rek ngay séen waaye tànku ndeyjoor ba doo ko séen ba ca desit mooy daawul taxaw jeng jëm ci genn wet wala mu béen jëm ci genn wet beneen ba ca toppit bi ñuy teg xeeru jumaa yi njaareem fam doon tege xeer wa niroo na ak lii waaye boo xoolee li Cheikh Ibra Fall nettali sëñ Balla Faali Jang nettali ko ci gëstu yi mooy fam doon tege xeer wa ñeent nit ñoo fa nekk mooy ñaari benn ci ingénieur bi tubaab bi taxawoon ak bi mu tegee ba noppi dama juumul xaw ma sëñ man lu am na ku mu jox turéel bi daal ni ko wa fan Ibrahima aaya boobu jàng ko yow it nga def ko ñoom ñeent biñ noppee ba lubatiku nag la fa ñeneen soog a dem te booy xool lii ëpp na ñeenti nit dañoo wax loola day mel ni fekke woon nañ ko kon ba ca desit mooy jëmmi sëñ bi benn yoon lañ ko mas a gis mu kaala woo kaala gu weexut te kaala ga da koo laxas ci boppam rek ci kaw kaalaam gi tekki ko jox ko Cheikh Issa Diène mu barkeeloo ko kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dana woroo ak photo bii ñuy gis beneen ba ca desit mooy Sëñ Tuubaa musta taxaw photo wu ak nit jublu ca photo mësta taxaw photo wu ak nit nga xam ne moom dafa am intention photo wu te am na ci photo bi koo xam ne boo ci xoolee da ngay xam ne ki ñu photo moom jël na
taxawaayu photo ak aw nit loola itam waroon na lool ak li ñu mag ñi jàngal. beneen bi ci desit mooy amul woon jotuk maanaam taxaw ci mbooloo lu yàgg. bi ci desit mooy daawut julli naafila ci lu dul biir jàkkaam jooju daaw fa julli wala ci biir jumaay biñ koy teg xeer ñaari rakka yam julli ak ki julli fii fi mu jullee du benn. boo xoolee jumaa ja fa mu nekk fañ teg xeero fa jumaa ja nekk waroon ak fii ñu jullee kii ci wetu kër gu mag la jullee ci pegg bi day mel ni pegg bi jàkkaarloo xibla bi foofu la jullee soriwut kër gi te day mel ni li sëñ Modou Lamine jàngale fi mu jullee ak fi kii jullee xaw nañoo waroo tuuti ba tey loolu it day dikkaat nekkaat beneen seetlu. kon man sama jàngat sama gis-gis mooy nit ñu jàngale sëñ bi ak histoire ba nañ ko bindee ñoom fa mu jullee woon ak fi kii di jullee itam du benn. fii sëñ Ibrahima Touré ak Cheikh Ibrahima Fall fi ñu daje woon ak Cheikh Issa Dienne ñoom ñett fañ daje woon day mel ni mooy boo xoolee ni archive yi indee photo yooya ak fi ñii di jullee daanaka benn la kon bokkut ak fi sëñ Touba jullee woon ba tey loola day nekkaat beneen leeral xam naa daal lu xóot la loo xam ni waaye daal sama gis-gis ak li ma gëstu yu jox moom wax dëgg yàlla moom du sëñ bi moom loolu moom leneen li koy leerlaat mooy Cheikh Mamadou Khayri Jaxate te nettali yeeg suñu imsut daan nettali nga xam ne suñu imsutu Jaxate bokkoon na ci bu doon sëñ Tuubaa day am bras droit ñu ni bokkoon na ci ay bras droit am wax na ko ne sëriñ bi ak kaalaam kenn mësu koo jekk-jekkal maanaam na muy kaala woo benn xeetu kaala la bañ ko xamee ba nañ ko noppee gis genn xeetu kaala lay kaalaw te boo xoolee kon kaala gi wuute nag kaala ak sëñ Tuubaa te waxi sëñ Amsatu Jaxate mu sëñ Tuubaa defaral boppam du wuute ak la sëñ Tuubaa daan jëf te ginnaaw sëñ Amsatu Jaxate nee na kaala ak sëñ Tuubaa musta soppiku nam ko daan kaala woo benn yoon la ko tubaab bi mës a jéem a jag-jagal ba mu ko laalee tabax ya daa ànd jëm benn boor mu xëccaat tabax yi àndaat jëm benn boor mu bàyyi kaala gi tabax yëpp jub ndax da ko doon jéem a jekk-jekk fu mu jëmale kaala gi rek di ko jéem a defar tabax yi jéng jëm foofu mu bàyyiwaat ko sëñ Amsatu loolu la nettali te sëñ Amsatu Jaxate ay waxam du woroog lu sëñ Tuubaa daan jëf te kaala gii moom wuute na ak bu sëñ Tuubaa ndax boo ko xoolee ki taxaw fi mu photo am ñett ñu ko séq ba am ci koy ree ci wetu càmmoñam bokkut ak kaala ak sëñ Tuubaa gi am na wuute ndax foofa laa lay wax ni boo ko xoolee mbaxana ma ngi fay feeñ bu ko defee kon ñu gën a xóotal gëstu yi waaye daal ñu leeral ni liñ jot a jàng ci gëstu ci mag ñi sëñ Tuubaa yaral boppam ak seeni doom boo ko xoolee xool jëmm ji moom da ngay xam ne kii du Seexul Xadim ba ca desit Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ni fu ngeen gisee nataalu sëñ Tuubaa nattable ko du moom fu ngeen gisee nataalu Ibra Fall nattable ko nag mën naa doon Ibra Fall ndax Ibra Fall ak Ahmadou Bamba Seexul Xadim duñu benn waaye fu ngeen gisee nataalu Serigne Touba nattable ko na leen wóor ni du moom fu ngeen gisee nataalu Ibra Fall nattable ko mën naa nekk Ibra Fall ndax la ca Sëñ Touba du ci Ibra Fall. asalaamaaleykum kon leeral yooyu laa doon indi xam naa buñ ci ñeneen gënee ma ñu dimbali ñu ci waaye daal ñu jàppee ko noonu jërë ngeen jëf.